أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله حمدا يوافي ما تزايل من النعم والشكر له على ما أولانا من الفضل لا نحصي ثناء عليه وكما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعهم بإحسان وإرشاد إلى يوم الدين. وبعد أيها المشاهدون الكرام في قناة عين مطيفي نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ginnaaw bi ñu musoo seytaane bakkan ñi ngi sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala sàkku ci moom mu jullil ñu sang-sangi di mawlaana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ñi ngi nuyu mboolem ñi nga xam ni ñooy seetaan Aïdou Mady TV tabaarakallahu ñu ànd ak yéen ci seenu émission yóbbal bis bi. ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara fu waay mën a nekk ci àdduna bi ñi ngi lay nuyu di la ziyaara di jiital suñu kilifay diine yi ñëpp bila istisna di leen ziyaara di leen wàcce seen wàccuwaay. mu mel ni ñu was yéene waxtaane tabaarakallahu ci tomb bu gàtt mooy al amru bil maarufi wa nahyu anil munkar. tabaarakallahu loolu la ñu fas yéene waxtaan mooy digle lu baax tere lu bon moom la ñu fas yéene waxtaan insha allahu taala ndax borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ci alquran kuntum xayru ummatin nuxrijat linnaasi taamuruuna bil maarufi wa tanhawna anil munkar. dafa ni yéen xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéenay xeet bi gën ci xeet yi yéenay xeet yi gën ci xeet yi tabaarakallahu ci suratul ali imran tabaarakallahu ci aaya téeméer ak fukk boo demee ci kala bi dafa wax ni aaya bii nga xam ni kuntum xayru ummatin uxrijat linnaas aw nuxrijat linnaasi dafa wax ni dana dellu ci ñaari maana bu njëkk bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax bi mu wax ci xadis bi laysa lil abdi min salaatihi illa ma aqal. dafay tadammunu bayaanu hadihi al aaya fi fadli ala gayriha min al umami wa fihi dalilu hadihi aaya hadihi al umma al islamiya. aaya bi day tegtale ni xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo gën ci xeet yi di tegtale ni timitam ñoo la yàlla tànn ci alal itlaax ci xeet yi gën ci xeet yi waaye aw yiwit ñoom dañ koo bokk nag yiw wi xayriye bi gëneel gi dafa làmb ci tàmbalima xeet wi waaye ba ci mujj gi waaw anna hadihi al xayriya mushtarakatun bayna awwali hadihi al umma wa axiriha bi nisbati ila gayriha min al umami maanaam bokkut ak yeneen xeet yi tabaarakallahu waaw ndax comme ni nga xamante si ni mu foodala nag dina am comme ni saxaaba yi gënee ñeneen ñu dul ñoom waaw saxaaba yi ñoo gën keneen ku dul ñoom ala gayrihim te biir saxaaba yet yàlla defaat na fi beneen ngëneel gu bokkul ci biir saxaaba yi ñeneen ñi ñoo gën ñeneen ñi ci biir saxaaba yi ndax ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaarakallahu ki gën mooy Abu Bakar summa Omar summa Ousmane summa Seydina Ali ridwanullahi taala alayhim ajmain comme niñ koy toftale ci bi mubasharatil ashra noonu lay wàcce tabaarakallahu ba ahlul badr ni ñuy dugalaate fa tabaarakallahu. kon ngëneel yooyu dafay tegtali ni xeet wi ñoo gën ci xeet wi waaw moo tax mu ni yaani uxrijat ay adharat linnaasi li nafihim wa masalihihim fi jamiil a'saar xatta tamayazat wa arafa qawluhu taala taamuruuna bil maarufi wa tanhawna anil munkar mooy seen njariñ ak seeni maslaha ci mboolem
xeet yi ci mboolem lépp ba ñu xàmmee nag ni ñoom kat xeet wi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar yi mooy dañuy digle lu baax waaye di tere lan mooy safaan. ndax nag ta'muruna bin naas moo tax boo demee ci biir mi ngi wax ci imaamu Ghazali ci Mukashafatul Qulub mi ngi wax ci biir ni bi yàlla ne kuntum xayru ummatin uxrijat linnaasi fi riwaaya Hafs aw nuxrijat linnaasi dafa ni taamuruna bil maaruf yi dani loolu ay shurut la wa tanhawna anil munkar pour xeet wi gën ci xeet yi dafa am shurut mooy lan dañuy digle lu baax di tere lu bon taamuruna naas waaye wa tanhawna anil munkar ñu ni loolu mooy charte yi bu ñu demee ba xeet wi nag digleetun lu baax tereetun lu bon kon boobaa duñ gën kon da ngay wax ni kon bii xeet ndax ñoom xeet wi lan moo tax ñoom ñu gën ci xeet yi neelkat taamuruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar mooy dañuy digle lu baax di tere lu bon waaye nag digle lu baax di tere lu bon it na fekk yow mi koy digle nga xam ni lii ngay digle lu baax la demee bu ñu lay jàngal nee na yow miy digle war ngaa xam ba xam li ngay digle lu baax la yow miy tereet war ngaa xam li ngay tere ndax lu bon la kon loolu day aajawoo am njàng ndax parfois ngi gis ku nekk ci ruq di digal nit te fekk la mu koy digal baaxul wala ngay tere nit naan ko nangam ndax daa ko gis ci suñ société bi ki xale buy dem ci jàkk nga koy tere naan ko dem ci jàkk day tax nga gaaw a gàtt fan yaa ngi koy tere lu baax waaw te dem ci jàkk ajuwul ci xale ajuwul ci mag wax dëgg yàlla wa tabaarakallaahu ndax ngëneel ga ca nekk ca yonent bi salaay salaam kon bokk na ci nga xam digle lu baax tere lu bon beneen bet bañ a nekk koo xam ni da ngay digle te li ngay digle doo def tabaarakallaahu la ngay digle doo ko def atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum waaye wa antum tatluuna alkitaaba afala tanqiluun borom bi subhaanahu wa taala mu ni ndax da ngay digle nit ñi ak mbaax teew muy digle nit ñi baax nekkoo ci mbaax waaw muy wolof yi di ko firee jukkay sondeel di lakk sa bopp di leeral waaw moom la ñuy mooy digle lu baax ba pare tabaarakallaahu te doo ko def kon tabaarakallaahu loolu lañ ñi indi woon incha allah xam naa beneen numéro mu nekk loo xam dañ koy continuer di leen yëgal suñu conférence bi ñuy amal incha allahu fii ci mbaaw daarul maarifa li tahfiz al quran al karim wa tarbiyati islamiya mu war a nekk incha allahu taala le 17 mars ci buntu stade bi incha allah wa ma dalika ala allahi bi aziz in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiq illa billah lu ci jub ci mbaax yàlla la lu ci dëng ñun ñii de wax suñ gàtt ali wala wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu